laaj bu tàbbiwaate tamit dafa xamante ni dañu wax lu mel ni xinsiir wala mbaam àll ñenn ñi dañ koo dagalal ñenn ñi ne dafa araam loolu tamit benn kii la boo xamante ni jàpp naa ne lu jar benn ubbee bu ndaw baax na ci ndax dañoo xamut tur yi li nga wax nii wala àtte bi lañ xamut ay li ci diis sax mooy diggante araamal ak daganal xam ne loolu mbirum suñu borom la ak suñu yonentam loolu bu tàbbee jàpp naa ne nit ñi war nañ ci am kàddu gu leer waaw xam nga da lu ñuy wax nekk rek nga wax ci ndax xamoo ñuy wax ñan lañ waaw waaw am na ñu wax ñu war a wax waaw nag doo nekk di wax ak ñoom jërëjëf waaw foog naa ñi war a déglu foogu mu ne am na ci dëgg la moom am na ci ñoo xam ne xam nga wolof day wax mbaam àll wolof da koy wax arab it am na aw rab woo xam ne na mu ko tuddee boo ko doon firi ci wolof rek da nga naan mbaam àll yooyu dañ koy ximaar waxshi ximaar mooy mbaam waxshi mooy du ne ci àll ba nekk ko ci biir nit ñi mooy waxshi kon ximaar waxshi man nga ko firee mbaam àll am na ñooñ te njëlbeen nga xam naa ne buñ gisee wolof di wax mbaam àll bu gis arab itam am lu tudd ximaar waxshi ñu jàpp ne lenn li la ndax léegi bu ñu ko doon firi ci wolof dañ naan mbaam àll te du lenn li li wolof di wax mbaam àll rab yi wolof di wax mbaam àll bokkut ak rab yu arab di wax ximaar waxshi te ñoom ñu gis ne ximaar waxshi dagan na kon ñu jàpp ne kon mbaam àll dagan na loolu moom ci ñàkk ràññi ni dëgg baat bi li muy firi la waaye mbaam àll arab xinziir la koy wax xinziir bari yi xaw ma wax si mooy itam xinziir bari yi foog naa lay wax loolu baax na xaw ma daal bari yi waaye xinziir la ko tudde moom waaye tuddewu ko ximaar xëy na ña xamutoon ñu ko arab tudde dëgg nag te xam nañu arab di wax ximaar wax si te lam ko tudde xëy na gisuñ ko it nda wolof tudde mbaam àll moo xam gis nañ ko moo xam gisuñ ko moom waaye jàpp nañ ne mbaam àll daal mooy ximaar wax si loolu mu am na xam naa ci dëkk bi ñoo xam ne xëy na jàppoon nañ loolu waaye buñ xamee dëgg ne mbaam àll du ximaar wax si waaye mbaam àll mooy xinziir xamatuma bari yi lañ ciy teg foog na bari yi lañ ciy teg loola moom lu araam la daganut mbaam àll daganut ximaar waxshi nag dagan na ximaar waxshi mooy yooyu ngay gis muy am rëdd mel ni fas tey na ci àll bi moom itam te mel ni fas nii waaye day am rëdd tey rafet lool loolu mooy ximaar waxshi loolu dagan na léegi nag ku jël ximaar waxshi ni mooy mbaam àll rek danga koy dagan na laale te fekk bokkuñ mbaa di li ñuy firi ñoo bokk waaye jëmm ya bokkuñ li wolof di wax mbaam àll bokkut ak li arab di wax ximaar waxshi li arab di wax ximaar waxshi dagan na waaye li wolof di wax mbaam àll moom daganut day ñooña ngay wax moom man ñu jar a waxal lañ ndax xëy na daam leen ca dugal rek waaye xam nañ en tout cas bokk nañ ci ñu war a wax daal dëgg la sëñ bi jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax di am mbégte looloo de yàlla nga doon wax fii maanaam nga sawar ngaa waxtaan ak maa gën a sawar a waxtaan ak yow ndax yu bëri dina dem ci wax dëgg yàlla ci suñu bopp bu ci keneen jëriñu sax ñun jëriñu ngeen ciy jëriñu waroon na waxtu ni ñu ñëw waaye jàpp naa ñi ciy jëriñu sax moo ëpp ndax gis nga saa bu ñu defee waxtaan ni ñuy siwutee ci mboolem gox yi ci réew mi rek àdduna bépp ndax ñu bari dina ci woo dañ ci félicité waaye ñu ngi delloo cant ak ñaan yëpp di ko jëmale ci yow di la sant bu baax. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo
daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.